maanaam li normaloon mooy Anta Babacar Ngom nekkub candidat Barth nekkub nervi di ko garder loolu mooy li jaar yoon. ku jur suma ay doom laa wax kooku du doomu Sénégal kooku su ngeen duggee ci kër gi taal kër gi. Bougane jàng mokkul c'est-à-dire Bougane il n'est pas investi d'un mandat nekkul député nekkul ministre moom bu fi dàmbooj toogoon ni muy lambari. normalement Barth moo wut a jiite ab liste. bay gor yi nit bu àdduna neexoon. maanaam li normaloon mooy Anta Babacar Ngom nekkub candidat Barth nekkub nervi di ko garder loolu mooy li jaar yoon maanaam Barth keroog bi ma ko séenee mu takk weer yi boot sac bi di def nii di wogganti tubéy ji nga ma ne Barth moom maanaam liggéeyum nervi rek la mënoon a doon ñu ne nervi bu baax la waaye leneen loo ko jox yaa ko tooñ. tey gis nit ñi woote waat ay gatsa parce que dafa amoon stratégie bu ko mayoon bu mën a jël le pouvoir tey il n'est pas capable de rester au pouvoir par le travail il veut ramener la même stratégie bi ma ci bëgg a dugal bii yoon du mën a ci fekk si du suma cër moo tax ma ne la 83 morts falee yem du ma ci yokk benn te yow xam nga fu may waxee. te nañ génne sa 83 garde du corps ah. te ñu génne suma 83 garde du corps. ok te dalu ma nag sumay oto. ok mais loolu wax nga ko sa tonton. waaw wax naa ko nijaay gi nag. mais da nga ragal mu ñëw def perquisition ci yow. fan noonu. sa kër. mais kooku. perquisition mais kër bi moom moo ko. c'est la maison de Jean-Paul Diaz. c'est la maison du ministre Jean-Paul Diaz. dama ne ku jur suma ay doom laa wax. kooku du doomu Sénégal. kooku su ngeen duggee ci kër gi taal kër gi. di ala kulli al bés bu ngeen tegee seen tànk Amérique dañu leen tey parce que nag ñoom dañu ñëw ci dëkk ci dëkk bu ñuy woowee république dans une république il y a un procureur au passage nag je salue mon grand frère le ministre de la justice garde des Sceaux mais j'aurais souhaité qu'il ait un comportement qu'on attend tous de lui parce que xam naa ko parce que je l'ai pratiqué. jël nañ réew mi te teguñu programme donc jarul ñu lay laaj programme loolu nga bëgg a wax mais dañ la war a laaj programme. mais dama lay wax programme. voilà waaw. donc dama bëgg parce que aussi dama dégg nga ne non ñii jël nañ réew mi teguñu projet teguñu programme mais loolu luñ mën a taxaw la. parce que yàgg nga dégg projet bi mooy dañuy soppi dëkk bi projet bi mooy lii mooy am projet bi mooy lii dootu fi am mais loolu même boo ko gisul ci këyit dégg nga ko nit ñi di ko wax dégg nga projet bi alors pour ñu bañ a taxaw foofu dama bëgg ñu wax. sàmm sa kàddu bi nga jiite assemblée nationale buñ fa amee majorité lan la ñu fay indi loo xam dina soppi xar kanamu assemblée nationale mu nekk njëriñu Sénégal. projet bi mi ngi tudd Sénégal waxuma nag nga may wax waxu waajale ak waajale dama bëgg nga wax ma sa programme. est-ce que maintenant di nga ma nangul dara est-ce que mën naa wax. ok allez-y. parce que ñëwuma fi pour tey seen tàgg. d'accord allez-y. maintenant est-ce que mën nga ma wax ñaata minutes. laa non waxal rek. non il faut qu'on se comprenne tu me dis tu me donnes combien de minutes tu me coupes pas. non loolu moom mënuma la ko wax. non mënuma la wax ñaata minutes laa la jox du ma la couper. franchement mënuma la ko wax mais kon du ma tontu. non Barth bul compliquer la affaire non s'il vous plaît. non du ma tontu parce que ñaari mënoo ma wax ni ma jox ma ay minutes pour du ma wax mënul lekk soo ma waxee loo xam war naa la ci mën a relancer dama la ciy relancer. xam nga nu ñuy def xoolal waxal man maa ngi toog di la déglu man mi la laaj sa programme kay bëgg naa ko dégg. est-ce que maintenant mën nga ma may ñaari minutes doo ma dagg. waxal rek maa lay dégg. déet danga may wax waaw wala déet. non xoolal bul ma imposer loolu. yow déjà suma mag nga mais am naa sañ-sañ mën la ñaan dara. allez-y may naa la ñaari minutes le programme s'appelle Sénégal. nee na xam nga Sénégal léegi daf ma commencé jaaxal parce que Sénégal léegi ku jug rek ni da nga bëgg doon président de la République Bougane jàng mokkul entreprise la yor d'accord créé na ay emploi d'accord mais fan la fi jëlee expérience ak expertise boo xamante ne war na mën a jiite réew et puis Bougane fan la jëlee mandat bay dem ci askan bi di naan dafay dem di déglu seen i jàmbati seen soxla di ko ñëw di ko yéegal ak kan la koy jox c'est-à-dire Bougane il n'est pas investi d'un mandat nekkul député nekkul ministre moom bu fi dàmbooj toogoon ni muy lambari dem ci marchand ambulant yi dem ci yeneen secteur d'activité yoo xamante ay sénégalais ñoo fa nekk naam d'accord mais moom ban mandat la ci am en fait ban mandat la Bougane mii am ba dem di toog di waxtaan ak sénégalais et puis bu waxtaanee ak ñoom fan la koy jëmee wala moom dafa nekk di liggéeyal président Macky Sall beneen question bi. salaam gars yi maa ngi leen di jaar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm bu leen fàtte abonné di like di partage vidéo bi sama gars yi tey Cheikh Bara Ndiaye lañ leen indiloon déglu ngeen bu baax a baax li nga xam ne loolu la wax. li nga xam ne loolu la wax nag dafa logique déglu ngeen Barthélémy Dias dafa jënd glace déglu ngeen Pape Matar Diallo li nga xam ne loolu la wax ci Bougane loolu la waxoon ci Bougane ay jamono waaw sama gars yi dañuy njëkkee ci Cheikh Bara Ndiaye man dama d'accord ci li nga xam ne Cheikh Bara Ndiaye loolu la wax image yi moom boo gisee Barthélémy Dias taxaw
ak ni mu taxawee ak ni mu mel quoi ak ni mu mel jëmm ji yow nervi nga koy teg quoi. Cheikh Bara Ndiaye nee na fekkoon ne liggéeyu nervi loolu la Barthélémy Dias di liggéey kenn du ko wax dara. ndax Barthélémy Dias jëfu nervi lay jëf waxi nervi lay wax moom daal boo gisee daal gis nga nervi quoi mais pour lan ñu koy def tête de liste xaw ma sàmm sa kàddu xaw ma sàmm sa kàddu. Barthélémy Dias moom foo ko gis muy bàkkoo ne man damaa mën politique man politicien laa dañ maa jàngal politique dañ ma yar ci politique. Barthélémy Dias mosul mën politique mosul mën politique. Barthélémy Dias ban stratégie la fi tegagum bi mu dooree politique ba léegi nii boo xam ne génn na si quoi lan la teg loo xam ne génn na si li muy jaay moo amul quoi day jaay nit ñi ne politique naxandi ki salaan du ngëm-ngëm du leneen affaire yi naxante la foofu la teg politique quoi loolu moo tax mu naan moom dañ ko yar ci politique nampal ko ci politique moom politique bu salte boobu noonu nga xam ne xewi na bu yàgg amatu fi politique boobu lay nekk de politique ba léegi nii moo tax du fi am dara muy présidentielle mairie ak député lépp loo xam ne daal gars yi dañ koy xëccoo Barthélémy Dias dem ak boppam ak groupe am boobu noonu ak partem billaay du am dara lii kese moo mën a am mu foraatu ci tuuti normalement war na nekk député ndax fekkee ne sàmm sa kàddu benn député kese lañ war a am Barthélémy Dias lañ doon ndax moom mooy tëddale suka kon lii nii seen groupe bii nii enragé na ko quoi mais Barthélémy Dias lépp loo xam ne dañ koy xëccoo moom nga dem ak yow sa parti Barthélémy Dias dafa am dara comme ni ko Cheikh Bara Ndiaye waxee rek Barthélémy Dias day muus lu fekk moom ngan di dof la ngan di dof di jéem a jaay nit ñi xel boo waxee mu ne boy town la man bandi la affaire yooyu noonu mais Bart yow ci li nga jekk xam nañ ko yow ci nervi nga jekk Cheikh Bara Ndiaye nee na bi mu la gisee nga gàddu sa saak bu taxaw sa balcon ba jëmu nervi rek nga koy jox pourtant wax na dëgg gis nañ la nag Barthélémy Dias ngay jéem a nappe quoi di jéem a napp nit ñi lan moo tax ngay daw gatsa bi lan moo tax nga koy daw yow nee nga yow buñ la xamoon duñ dugg si yow lu nekk nga wax nga ko fi di nappaate du xuppaate tey ñëw nga naan da ngay jënd glace nee nga yow bu gaay ñëwee sa gaale ba taal ko Basiru wala Sonko buñ génnee dem Amérique dañ leen di jàpp ndax say doom ay doomi Amérique lañ dañuy porte plainte foofu noonu gars yi buñ génnee dëkk bi rek ñu jàpp leen bat kan ngay xupp yaa ngi ci sa xuppaat bi ba léegi yow yaa doon jaay fii ne yow bandi nga quoi wayu nga booy taaw nga loolu nga doon jaay tey jii nga ñuy wax ay waxi international Bart affaire bi fii la quoi ci dëkk bi gaa ngi fii biir Dakar nee nga lu xew fële yaa ko def jënd nga glacé démb Grand Yoff nga naroon dem defi sa caravane Sonko ne day dem côté boobu def caravane nga foomu quoi nga ne yow da ngaa foomu seen bos pour tey ngeen fexe faa dem Bart yow xanaa yow li nga doon woote yow xanaa dañ ko bàyyi xanaa nekkatoo bandi xanaa gars yi xamatuñ la nee nga Sonko xamante ngeen bu baax a baax te nee nga lépp loo wax rek dëgg la looy daw ak looy jënd glace non Bougane moom jarul sax mu koy limaale comme ni ko benn employé boobu waxee temps muy nekk foofu noonu xam naa question bi ko Pape Matar Diallo laaj moo tax mu dàq ko Sen TV kooku moom amul xam-xam jàngul waaw yaruwul waaw muumin la quoi comme ni ko gars yi waxee lu ko neex wax lu ko neex def gars yi dañ ko mbërgël rek bàyyi ko noonu muy dem lu ko neex wax xam nañ ni fekkee ñaari nit sax amu ko yéen ñëpp a nar a booloo ci élection bii nii ngeen ñëw Sonko defaral leen bagage ngeen dem toog yi noonu la fa nar a demee quoi nit ñi Sonko lañ xam Sonko lañ bëgg Sonko lañ àndal liñ bëgg a dégg moo ñu koy wax liñ bëgg a gis moo ñu koy won noonu la fa demee fu sàccee laa xatu Sonko ne sàcc baa ngi ne le noonu la fa demee loolu moo tax ñu gëm ko quoi yéen politique bi ngeen doon def loolu moo xew amatul sàcc paccoo seen biir noppi tëj seen gémmiñ gi di lëndëmal askan bi suba ngoon nag loolu xewi na fi fii ku fi sàcc dañ koy wax fekkee loolu moo tax ngeen bañ Sonko bu yeboo ngeen noppaleeku xam ne Sonko moom ci yoon bi nga xam ne foofu la nekk nii ba nit ñi gëm ko nit ñi bëgg ko si yaakaaruma dina ko wàcc de noonu la demee jaajëf gars yi fan yi yëpp defuñu vidéo nag dañoo xawoon jàpp nekk ci yitte yi yéen a ma gën a xam mais bu leen fàtte di abonné nag di like di partage jaajëf sama gars yi bëggee naa leen